وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. السلام عليكم ورحمة الله. نيجي سانتا يالا دي جولي ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santa suñ ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk si àddina si di jiital nuyoo bi ci président Adama Barrow moom mooy ñi nga xam ne ñooñu la bokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xamante ne ni waxtu yi mu ngi la fekk ci xat-xati yaram yal na yàlla may la wér ba nga dellu sa biir njaboot képp koo xamante ne ni caabi nga la féetee gannaaw ci waxtu wi yal na yàlla teggi la nattu bi ba nga dellu ci sa biir njaboot di ñaanal waaye daw lii di ci jiital suma papa Alhaji Moustapha Mbub di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp ku mu fa fekk di ñaanal suma yaay Adja Dunde Yacine Ndiaye yal na ko fi yàlla bàyyi ci kanami njaboot ji ba ci kanam ak kanam di nuyu suma oustaz mii ma dendool di oustaz Moro Kannaaji di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom ak ñun ñooy ànda ci jotaay bi di leen wax ne Al Insan Foundation la ñun ñoo leen di indil waxtaanee ànd taxaw daara ak jamono ñoo del si waat tey jii nii ci waxtaanee waxtaan di fas yéene waxtaan ak yéen ma daal di bàyyi oustaz mu daal di nuyu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira alhamdulillah mbe ala tentula subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man so men jarta ka tentu o kola mbe salla na kila bama men ketan na sabu nyima annabiya moti muhammad anala bundunkelo anala saibolu ani momo bulata e simfano ma fajannin alkiyam lolum sinin no bata je mbe sohna Amina kontonna atema mu Insan Foundation na nyaton koti yo mbe ala tentula fana alhamdulillah afelanti natanyil kacha kono kotanke sarata nun ko follo kunnala alhamdulillah afelanti mbe dunna kacha kono kotanke biwama ala tentu balati simani jatkende akono mbe Fulbe TV fana kontonna mbe camera woman kontonna mbe Gambia nol be kontonna momo be Gambia jangani Gambia banko e bantala surtout mol men yalon ko ka bulanna programme o nyin noma ka jibe ka programme o nyin folom be tantula baake be jayila be ala dan fanan subhanahu wa ta'ala fo programme o nyin asaken tel ni tol be na falate dunia jangning alkiyam lolon sini be banko nyaton ko kontonna anala do kulal be dina alfal kontonna be ada alfal kontonna bafal assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. baraka baake oustaz ñu ngi laa fay yal na yàlla nangu ñaan yëpp ñun ñoo del si waatee rek nag Al Insan Foundation di leen fàttali nag ne leen weeri koor bee ngay ñëw ñu ngee ñaax suñ mbokki donate kat yëpp nag di leen wax ne weeri yiw bi taxaw na weer wi nga xam ne weeri yërmande taxaw na weer wi nga xam ne si la doomi aadama yi gën a soxla ndimbal taxaw na ñuy fàttali rek nag ñi nga xam ne dañoo donate kane nombre bi 3970794 3970794 mujj suñ plateforme yëpp nag boo dugga rek di nga ko gis di leen fàttali ne weeri koor ñëw na di weeri wanteer promotion la boo xam ne moom la ñoo def yiw yi ak tiyaaboy di ko fàttali ñëpp nag incha allah yal nañ ci yàlla yóbbu jàmm ñu fekke ko ak jàmm te yàlla yombal luñ def ci loxo ñi nga xam ne ñooñu yaakaar waaw oustaz dellusiwaat nañ tey di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñëw seetaan tey nag suñ topic bi macha allah am naa yaakaar ne topic bu am solo la bu ala dawme la tey li ñu war a waxtaanee mooy axi dëkkandoor tey axi dëkkandoor la ñu waxtaanee mu doon loo xam ne lu ama am solo la ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa daf ko defoon sax sàmmam lu ñu dëkkandoor dénka ñu dëkkandoor ba mel ni sa dëkkandoor tey boo dee da ngaa foog sax ne daf na waroon a doon muy koo xamante ne nii macha allah ku ñu war a bàyyi wanteel xel la ndax booy xoolee dëkkandoor sax nag ñoo la gën a jege sax sa mbokk yi parce que tey mbokk yi mun nañ laa sori waaye dëkkandoor mooy ki nga xam ne boo ne woy moom mooy duggasi kon kooku ñu war a bàyyi wante xel ak moom ci bu baax a baax ma dal di jox oustaz Moro mu dal di ñu développal ci axi dëkkandoor alhamdulillah soxna Amina ila ñinen karo ñin sa laaj bi dafa am solo sa topic bi dafa am solo loolu mooy ak dëkkandoor kenn ku nekk war nga bàyyi xel si sa dëkkandoor ki nga dëkkandoor yonent bi dafa wax ne
dëkkandooru sa kër sa càmmooy kër bi foti kër ak sa dëkkandoor la sa ndeyjoor tamit foti kër sa dëkkandoor la sa kanam tamit foti kër sa dëkkandoor la sa gannaaw tamit foti kër sa dëkkandoor la waaw te dëkkandooru dafa yaatu te ak dëkkandooru dafa yomb moo tax kenn ku nekk war nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax nga bañee dugg si ak dëkkandoor yonte bi dafa wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yu'di jaarahu mu ne képp ku gëm yàlla ak bis penc bi mooy ak bis alkiyama mu ne bul lor sa dëkkandoor lor dëkkandoor ñàkk a gëm yàlla la ak ñàkk a gëm bis penc bi la yàlla subhanahu wa taala sa diggante ak moomu yàlla ku yaram la dana la yaram waaye sa ak dëkkandooru yàlla yoonam nekku foofu de nekku moo tax nit war nga bàyyi xel bu baax a baax a baax si sa dëkkandoor bul lor sa dëkkandoor yi na fexe yow sa dëkkandooru ñu lor la waaye yow bu leen lor du jikko yoo xamante ni yonte bi dafa jàng dafa ñu jàngal pour ñu am jikko boobu dëkkandooru dafa am solo dafa diis dëkkandooru dafa diis torop te gis nañ ne léegi nit yi faalewulan suñ dëkkandoor yi faalewuñ suñ dëkkandoor yi yow na léegi dangay kii bi dangay dukal kii bi si sa kër bi mu jenne saxara mu jenne foofu dem si dëkkandoor yi nga taal dara si sa kër bi saxar bi jenne sonal si sa dëkkandoor yow da nga xam ne dara xewul sax te loolu yëpp ak dëkkandoor la bokk léegi yow nga am njente wala nga am lu mu tuddati nga am jàmm wala kontaante si sa kër nga indi musique yoo xamante ni dafay sound ay guddi yow ba borseti sa dëkkandoor yi am na yoo xamante ni ñu feebar si ñoom duñ mun a fanaane si guddi bi sax loolu yëpp ak dëkkandoor la te loolu moo xew suñ jamono léegi mais moo xew te loolu yëpp nit yi war nañ bàyyi xel si loolu saxaaba yi ñu ne yonte bi daf leen waxal si dëkkandoor yi ñu yaakaar ne sax dëkkandoor yi dafa boo dee sax daf lay doon te si ak dëkkandoor si la bokk tamit yow nit bu la yàlla mayee dara nga am jàmm wala nga am xaalis nga jàppale leen yonte bi dafa bu ree kat mu dafay tuuti lay jël foofu yëpp dafay tasaare si dëkkandooram waaw loo am si jàmm sa dëkkandoor si lañ bokk lu mu tuuti yëkkati nga jox leen dara waaw loolu yëpp nit yi war nañ bàyyi xel si loolu soxna Amina ye bunda men maten a bunda ñin ku mata baake surtout nañu jamono mbe sulari mol be sulari na pour nga ñin ku mol moy kandu bunda la me yalon ko mo jama bi je i boyta bunda ñin tole wala mo isi ñoo hako isi ñoo la hako si ñoo hako mu kulati me yalon ko ku mata baake la ñantan hakilotu la jele nim me hakilotu je alkiyam lolun sinin asikeno wolbe kila la kunna ko ya sababote ala subhanahu wa ta'ala ala nin jongo tema ala mu yam fala dronate bari jongo nin jongo tema ala la kuta woto de jongo nin jongo tema wallahi ala la kuta woto ye apke menna fase yam fe o kola ala na ahako nyum bondi kundo banning ala yam fate ye mol tonya walma yam fe alon ko ila hako walla hako be dende ko wala se ikunno ko ya no al kiyam lolon sini kila sallallahu alaihi wasallam akon nim momo limaniyata alala ilimaniyata al kiyam lolon sini ko al kiyam lolon mu lunnati me alon be sotola woto ikane sinyo tora woto mosa fono sinyo toro mu limaniya balyalati
anin limaniya baliya fana alkiyam lolon sini woton sakata signolun kane tora signo toro dun ata feyata bake am kulate me alon ka feyata bake ise dimba malela suwo kono ye sisiyo bonni sisiyo e boya ayte signol ya abe tora kan ite yamira ko kuta kerim fa yamire mon kuka ata be kulla me alon ko ku jawba me alon ko madama si ila sisiyo me ya bondi ya be signol tora kay la suwol kono iman kayro sotno hanni ma foye alon ko ila junubo alabe o safe kay nadro woton besen haklo to signol toro mo kulate me alon ko saybol ko kila sallallahu alaihi wasallam e katatala wosite signol ko la wosite signol ko fo yamira fa signol ning ifata dro anyante ketala annun signol dum mu fennete me alon ko kila fa nyamen ila bulba karola korda tannane ila marama karola korda tannane e nyatilon la korda tannane e koma fanan korda tannane abe mu signol lade woton sakata nga signol hako dilan kana signol tora kantun signol toro mo kulati me alon ko eta fangola torol beje misiko fanan ite se kontano kusoto ye kulliyo soto walla futu sito soto walla maño bito soto ye misiko ta ya kumandi ya memu setote seto tra kumala ando ala kumo mbenga lon ne soto be ka kumo be ka doya ka warale isi nyol beje ale fanike wo seto nyina alla suwo kono isi nyol beje mene alon ko malla fala dol beje mene alon ko sa sal fon be la fon ite suto sino la no yeta rawol tora kan o be mu junubo le te me alon ka warta bake ne seto kumande fanan isi nyol dol beje mene alon ko ite dingol marala no la suwol kono fay se finti dindingol se finti eta seto nyinto ibe men sotlo dlanto ala don ne alon woto nin kuma be jem be san haklo to signol toroto mo kana son yebula e signol hakada bari te son nyin ne signolu wala bulete hakada bari te kana bula e signol hakada wala mo kuma kawate ngam men fano surwa kan wala ba sen kana man ka kan la inshallah taala kumo do be ñaar baraka baake sa waxtaan wi amna solo digala dañoo taal music yi nga xam ne doo xool sax na nit ki mu ngi feebar man am naa yaakaar ne tey boo dëkkee ak nit ñi nga xam ne yéen a dendoo tey lu la okka dina leen xuri loo def fii dina yëngatu file man foog naa ne boo demee bay def yu mel noonu rafet na pour nga dem sax si ñoom ne leen tey day dama fi am programme wala nangam waxtaan cee ñoom xëj na su boobaa ñoom du ñàkk ak képp koo xam ne xëj na dikka na fa te dina ko sonal du ñàkk mu def pexe waaye comme nga toog rek ikati sa musique muy play nu la neexee xalaatuloo ndax am na koo xam ne maa ngi dendoo moom dafa feebar loolu mun na koo tere nelaw te am na ñoo xam ne sax ñaareel buñ feebaree duñ mun a nelaw guddi gi bëccëg bi la ñoo nelaw nga nekk si bëccëg bi yëpp di tànxal kenn du mun a am jàmma loolu la doon la loo xamante ne nii islam rafetlu ko tamit di nga gis dëkkandoor yoo xam ne ñoo dikka sax di xuppante safara duñ wax bu ñoo bale sax ñii surtout luwaas yi kii dafa balee nii kii bàyyi fële ne le bu tawee mu am ñoo xam ne dañoo ubbi kii naka sokowee yi ndox mi di jàll ci ron nit ñi duñ faale loolu noonu te boo waxee ay di mbuuru sarax duñ la faale xam nga dafa bari ay fitna yoo xam ne xew na si dëkkandoor yi te comme ni nga ko waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane dëkkandoor nga xam ne fonk na dëkkandoor comme nee na il faut kër ci kanam ñeneen fukki kër ci gannaaw kooku xam nga ne dëkkandoor fonk na ko te ñor na ko mu doon loo xam ne axa gën koo rëy tey jii di nga léegi-léegi dendoo ni sax ñi dee nekk ci taax nga nekk ci kaw di du dóor lu la neexee doo xalaat ne ki nekk ci sa ron sax nag mun naa nekk ne mu ngi liggéey ba wàcce ñëw war a for nelaw nga yaaxal ko xam nga dafa bari façon te tey dëkkandoor nekk loo xam ne tey oustaz boo ne woon wooy sa mbokk yi balaa ñoo ñëw ñoom nga soxla ñu njëkk a ñëw tey boo ne woon sàccee boo ne woon safara tey tàkk na lépp loo wax ñoom ñooy ñiy njëkk a ñëw teew pour taxawu la dimbale la kon ñooñu war nañoo nekk loo xam ne mbokk ci ñoom la njëkkee ñu war a mun a bàyyi wante xel ci ñoom séxante ak ñoom jàmm tey boo toggee bu ca xëjee sax soo ko munee jox ko tey bu njëkk ba dëkkandoor yi Banjul dañ daan meloon dangaa dugga sax si waañi nit dem di tiba xorom doo tàggoo sax kan la dëkkandoor jàmm jooju fa nekkoon dangaa toog sa dégga ni koo kan la mu ne xay man la diw mu ora la diw moom ne moom la sa next kër ga la jógee mu ngi ca waañ waay tiba xorom génn a dem kooku noonu nga xam ne kon loolu jàmm moo ko laloon ba loolu mënoon a am waaye fi mu nekk nii mun ngaa dikkaan ni sax doo ko xam doo xam turam du xam sa tur loolu fi mu nekk foofu la jamono toolu man xaw ma ban wool lañ nekk mu ngi noonu xaw ma ban tradition lañ jël waaye dafa doy waar dimbalante ameetut kersa amatut kenn faaleetut kenn
loolu moo fi nekk di nga gis tey koo xam ne fa dikkandoo dañoo xeex dañoo xaañante ba dañoo dem police kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàttale woon anam doy na waar oustaz doy na waar man daal li ma si xam si dëkkandoor mooy ngeen yërëmante yëgante tey boo xewlee ñoom ñoo war a jiitu sa kër jàppalante yow toog a def yëpp ba mu jeex ku nekk a dem man loolu laa ngeen suturawante ku ci tane sa morom comme ni nga ko waxee nga jàppalante tey mun ngaa xool sa bàyyi na sa dëkkandoor mi kat wax dëgg yàlla affaire am demeewul noonu nga bàyyi ko xel ci mbiri maalo bàyyi ko xel ci mbiri cash power bàyyi ko xel ci mbir yu baree parce que comme àdduna moom neexut te yàggut te tiyaabu rek lañ fee ut dañoo dund rek pour xëy dee kon nañ leen ko liggéey dal di ko jëflante ci lu rafet man am naa yaakaar ne loolu am na solo lool oustaz acca ma bàyyi la dëkkandoor lu gën a sonna si dëkkandoor yi mooy yoo xamante ni dañoo ñàkk amuñ dara daal ñoom yu bare duñu faale ñoom te ñoomu ñoo la gën a am solo yoo xam ne sa morom yoo xam ne am nañ si seen dëkkandoor yi am nga nit léeg-léeg da ngay fàtte rek waaye boo toogee nga xalaat si sa bopp da ngay xam ne yu ñàkka dañoo am solo si société bi yow boo ñu ne yomal xiyaam ñi ñàkka dinañ dugg àjjana ay ñaata 500 years ñi am ñu fa taxaw di layoo tey ma ne waa booy dem Sénégal tey boo duggee si moto boo egsee duwaa ñi taxaw buñ ne wàcca leen yow loo indi waale nga ne man de maa ngi nii indiwu ma dara ñu ne la acca kon yow ma yow loo indi waale nga ne walis bi ñu ne la taxaweel boor kon xam nga nit ñi dañ xamul ne yàlla ñim gën a noppal mooy ñaareel ñi néew doole parce que ñooñu bu yomal xiyaame ñoom amuñ pour layante lu bari de ñoom loo indi nga ne yàlla man kat joxuloo ba woon xaalis soo taxaweel nii soo business kat yi nga xam ne ñooy lijjanti xaalis yee ka dugg ak a génn ñoo faa nekk di lay lu bari de waaw mu ngi noonu kon nit ki man xeebaate laa gëmut parce que nit ka la gën fa ñoo gënante loolu fa yàlla la te bari na koy xeeb te fekk moo la ëpp cër foofu ci boromam soo man loolu gisuma ko parce que tamit oustaz loo bari le joxuloo nit ñi añ joxuloo nit ñi reer nit ñi seen soxla yëpp mënuloo ko faj yàlla moo ko faj kon man gisuma xeebaate ak maa ëppale lii diw yëpp jëflante àddina la rek te fii lañ ko bàyyiwaat bi ngaa ñëw indiwuloo dara danga di xool sometimes nga ne waa li ndax meeg na sens yow bi ngaa ñëw indiwuloo dara soo dangaa nekk karti ut lu nekk dellu ko fi bàyyiwaat dellu demaat doo yóbbuwaat dara soo loolu soo ko xoolee dangaa xam ne li ñoo karti jëfalante la nañ ci jëflante yu rafet jëflante ci yu baax dimbalante ci loolu moo nekk profit bi man lii laa gis ci àddina waaye fii kenn gidu fi kenn mënuloo fee rëy ba jaay fi kenn dara tey boo demee si bàmmeel te mënuloo gis kii moo am kii moo ñàkk yooyu taxawut waaw kon mu doon loo xam ne jullit war na koo bàyyi xel ci boppam ndax façon nit ñooñu la ñi yàlla gën a farataal aca oustaz comme yu ñàkk si société bi ñoom dañoo am solo lu tax ñu am solo mooy yow sa kër boo soxlaa liggéey doo dem si baa doole de dangay dem si ñoom yoo xamante ne dañoo ñàkka amuñ dara ñoom ñu liggéey la faj sa aajo bi te boo amee néew si sa kër bi ñoom ñoo ñëw yëkkati néew bi yóbbu ko wala toppatoo yàlla ko ñu dem si bàmmeel bi gas bàmmeel yu gas bàmmeel doo gis si foofu ku borom xaalis ku baal doole te gis nga te boo amee programme tamit yow loo soxla si sa programme bi yëpp ñoom ñooy yëkkati bàyyi seen soxla yi ñu doole seen doole ba ñu faj sa aajo bi moo tax yow tamit bu la yàlla mayee dara bul faate yoo xamante ni dañoo ñëw doole waaw bul indi jafe-jafe si ñoom si sa dëkkandoor yi am nga loolu tamit war na bàyyi xel bu baax a baax te yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk dafa xaritoo si yoo xamante ne dañoo néew doole waaw loolu tamit jikko la yoo xamante ne si jikko yonte bi la bokk waaw si jikko yonte bi la bokk moom dafa bokk yoo xamante ne dañoo néew doole loolu képp ku def loolu rek dangay roy si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te roy si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jaam la si nit si àdduna fi
te alaaxira tamit waaw loolu la moom dañu yàlla wàcceel pour ñu roy ko di moom kay war nañ ko roy ci jikko yu yëpp nag wax dëgg yàlla rawatina comme dikkandoor bi nga xam ne rek ci lañ nekk tey muy doon li nga xam ne li nga wax rek am na lu am solo am na ñoo xam ne da ngeen a dikkandoor ñi xeeb ñi ñàkk a faale ñi te comme ni ma la ko waxee rek xeebaate moom bokk na ci gàtt xel parce que nit ki loo am rek am na leneen li nga xam ne keneen ki am na ko te yow amuloo ko comme li nga wax léegi rek tey boo amee xaalis si tamit am na yenn activités yoo xam ne mënuloo ko defal sa boppa soo foog ñu defal la ko kon loolu moom foog rek wéccee àddina yëpp wéccee wante la danga maa jox li nga am man it ma jox la li ma am tey boo amee sa xaalis nit ki am na dooleem am na pexeem am na xelam soo àdduna moom yëpp wéccante la oustaz comme ni nga ko waxee. te yow tamit yoo xamante ne yaa ñaaka si société bi bul lor borom xaalis yi de bul lor sa ba doole comme léegi yow da ngay jóge si sa kër ñàkk a gëm yàlla nga dem sàcc fa dara wala nga dem yaaku dara si sa kër jàmbur yi kër yoo xamante ne kër jàmbur la te ñoom lu tax nga def loolu da nga nekk xool ñaane loolu tamit bu baaxut am nga booy laalee foog nga laal ñaar boor yi yëpp loolu tamit dafay am waaw moom ñu bañ ko te waaw duñ ko teg fenn waaw loolu tamit dafay am waaw loolu tamit ñoo xam ne dañoo nekkaa nit mu tere leen ñu bañ ko tey waaw boo écarté sa teraanga jox leen sa famille da leen saaga waaw loolu la dafay man daal xaw ma loolu tamit àdduna daal doy na waar kenn loolu mën a tënk waaw loolu yëpp di jikko bu baax nit war nañ bàyyi loolu yëpp si aka dëkkandoor la bokk aka dëkkandoor dafa yaatu yow mbemem fo kam mandinka kaŋo la surwa kaŋo la wala mu ñinti ko si ñoolu ngan hakkilotu ñooto yo surtout si ñool men ye lon ko ŋa je ko fisiyata wolti le na ŋa soto keti le i kana jutu la folo fula njam fana ila tora fen kana bo ila suwo kono kata wol kan ila suwol kono i ñanta men kela wala mo i ñanta hakkilotu la wol to bakela kantu ila ku jama bi je ila sola ku jama bi je wala be lole itu la bakela folo nite sulata do ko wala ila suwo kono itata fanka mal la bunda konkon na da alnamma ko ñinna andu ye moje kordati yo kordati yi sulata fenne la suwo kono la do koto andu mol la ñanta kele itata men kenol andu ni be kuŋotile ne be kuŋotile foirol la kan oto fo foirol men yalon ko be la haajo jarale kana jutula kana jutune asambe kam fanan kana jutune asambe kay lo kuma kan to kana jutune asambe kam fanan ini la kuke ñoato bari muta ko ini be mo alal jongol lati andu ala subhanahu wa ta'ala atale fuare ala wol kan kay fanka maya ditala nyame kantu ko ni ñinata hakilo ñanta bulala ñinnal ko ñinata ñaawo ñay hakilo ñanta bulala ñinnal ko ite bibi lalo ni fata ifure ma wala ifure soto la suwo kono fuaro le bina ya cika ya samba loptano to ya ku wok mo kilingol le ba be topoto la ya kasanke wala bita kaburo sinna ya fure ñum sutraje ita fanka ma jala odlando woto nin kumembe o ñama mo se hakilo to fuarol sen hakilo to fuarol to surtout fuare signolu menal ngon ni be sirin na balafa ete kan na nga balafa sambe kan nga makoyrol sambe kan ko kila ke ñamen sallallahu alaihi wasallam kila tarta ma signol tuje surtout signol menal ko fuarol la moyta metuje ay makoy ko bella kew fa bota ñun dunya balwo ko abe wala ñama fana ita fuaro me alon ko enim fankamal be siring kana fankamal hasidiya kantu ko fenne be bulo kono ita man men soto ala subhanahu wa ta'ala atel ka talaroke ni fankamal la fankama ya kon ya hasidiya soto e sondo mo kono alon ko ala la talaro ye wala nakar ko ala ya fanyamen am tahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli fayde be mol hasidi ala ban ala fi samante ame alon ko ya dila ita fuare amen be kan alon ko lumbe sila abe bole kan hanna meta trabalore mo jelle mo bi men alon ko ye fen soto bari fama nyol mel tambita wal man fen soto asiata mo jelle mo bi men alon ko ye fen soto bari ye nata dingol wulu men alon ko wal man fen soto falim walam ala la diro mo falim walte
abe wala ñama woto nin kuma be ñama même kumata wala momo ye famuta ala ye ke ñamen ya nin kontano samba yela katoke bari kana fankamal hasidiya kane tora ila tora fenkana bo itaya wala I dingol to ba wala ila fento ba wala fonto ba kata fankamal kan wala kuma kanto ke jibe ñala me alon ko fon yalon ko hasidiya ñala mo wala ka tora ko sambe kan wala ka tiñar ko sambe kan o be mo kulati me alon ko mol ñate haklo to la jina be sinyo hakol kon sinyo hakko mo fennete me alon ko ning haklo to wato dro alon kon na lakira be petala الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب. Assalamu alaikum. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. As you guys can see, I'm just leaving my house, heading to the store to buy some sugar, rice, and oil for the madrasa. All because of your donations. Without your donations, we cannot do nothing. Please continue to donate because these donations is making a massive impact to this madrasas. May Allah rewards you. jërë ngeen jëf ni ngeen a gisee nii maa ngi nii di génn suma kër di dem nii ci store bi maa suma ustaas yi ñuy jéem a dem jënd foofu noonu ay maalo ay diwlin ak ay sukur pour yóbbul ko xale li daara yi waaye lépp nag yéen a ko waral yéen ñi nga xam ne yéen a ngi donate yal na yàlla yokkaleen ma ngeen yëg ko yal na yàlla dooleel leen bu baax a baax parce que donation bii ngeen di def nag wax dëgg yàlla xale yéen cee gis seen boppa ñu ngi ñaan nag pour am moo donation. tey rek ñu nekk ci axi dëkkandoor bu njëkk ba oustaz maa ngi wax sànq ne la biñ nekkee xaleel Banjul am na suma kër nijaay boo xam ne buñ fa demaan dañoo kër gi buñ indu jiwaan dëkkandoor yi suñ paree añ dangaa gis ñëppay xam nga ñëppay tooga buñ toogee pare kejot dañoo teg plate ñëpp ñëw lekka suñ paree bu man comme ma tooga ma pare ñu teggi soo bos teg keneen teg ñu def noonu lañ daan def ñii cuu ñii doomu daa ñii suppa xam nga loolu yëpp mu ngi laa indi rattaxoo bi nekkoon bu njëkk ba parce que comme lay bu njëkk ba li ñu xamoon baa ñu mooy dëkk si këri luwaas boo xam ne boor bi xëy nañ seet ne 5 nit dafaa nekkee boor bi 5 wala boor bi 6 wala boor bi 6 mu nekk kër goo xam ne dafaa xumba ba bëgg a dee buñ jubooyee nag juboo nañ nekk nañ ci jàmm waaye tamit bu fekkee ne maara day taali jotee am na moom dafaa métti waaye xam nga muy loo xam ne daal lu ñu war a bàyyi wante xel la parce que dëkkin boobu boo ko xoolee dafaa mel ni dëkkini famille parce que néegi kii su may def ma ne mag bu njëkk ba mag yu njëkk ya buñ dëkkaan ñoom dañ daan yërëmante juboo même boo nekkee sa famille boo xam ne ku néew doole nga ku togga daf laa indil keneen ki sax du xam naka la demee te gis mag boo xam ne daf ko óor ne kii jaboot la amul doole dina xool nu moo def si sutura ba ñëw am lum ko dankal kooku mun a toppatoo njabootam noonu la dëkkandoor meloon bu njëkk ba te noonu la war a mel sax nag ndax noonu la ñu ko suñ diine santé waaye comme léegi nga xam ne da ngeen di deendoo doo leen xamante dara mun naa xew fii ngay dégg coow kenn du lijjanti kenn faalewut léegi jee am safaan am te yow sa dëkkandoor sax ñaareel du ko yëg parce que intérêt sut ko sax xamula sax di nga gis ku toxu si koñ sax du dem sax nuyu ñim deendool pour ñu mun a xam ne yow mii yaa dëkk fii yow da nga eew suba rek gis nit ki dëkk na di dem ak a ñëw xamula du la nuyu te yow la fa fekka te tey foog naa rafet na boo ñëwee ci koñ nga dikka sax nga xëy sax nga dem si koñ bi sax man kat maan la diw man maa dëkka fii ñu xamante waaye léegi da ngeen a jàkkaarloo ni kooku doo xam sax kat la fa dikka tey boo leen dajee woon ci biti sax dara xew doo mun a xam sax de kii suma kër ak këram ñoo deendoo mu nekk loo xam ne kenn xamut lan la moo nuru la yonent bi waxoon jëfeewuñ ci dara nag waaw oustaz acca waaw li nga wax mooy moo am solo mooy nit boo dëkkee ak moom da ngeen war a bokk lépp da ngeen war a séddoo lépp waaw bu njëkk loolu am na da ngay gis yow sa kër ji sax boo amee problème comme bu taal am foofu comme lu mu tuddate safara am si sa kër ji da ngay gis sa dëkkandoor yi yow yëpp ñëw jàppale la te bu jàmm am tamit yëpp ñëw bokk si jàmm bi ñu nekk si kër ji dafa mel ni comme ñoom ñoo bokk ndey ak baay te loolu moo gën te yonte bi moo ñu santaane loolu doomu aadama yi dañoo war a bokk lépp surtout jullit yi waaye jikko yoo xamante ni wala aada yoo xamante ni nekkul suñu aada ñun dañoo jël aada yooyu wala jikko yooyu ñu indi ko suñu société bi loolu moo tax mu indi jafe-jafe loolu moo tax duñ mun a bokk
lépp loolu moo tax duñ mun a dimbalante te loolu suñu lor la du lor kenn de ñun suñu lor la war nañ bàyyi xel si loolu ñu bokk lépp jàmm ak yoo xamante ne du jàmm ñu bokk lépp bu boobaa kenn du am jafe-jafe waaye buñ bukkee indi jikko tubaab yi waaw loolu dafa indi lor bu rëy si société bi te loolu baaxut te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi mu ne kenn du gëm yàlla hatta nga loo bokk si sa bopp nga bokkal ko sa morom yi te loolu mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngay gis tubaab yi mun nañ bokk benn koñ sax waaye duñ nuyante duñ xamante duñ jëfalante dara loolu dafa indi jafe-jafe doomu aadama bu nekk da ngay soxla nit yi tamit ñuy lay soxla te nit yi war nañ bokkante war nañ dimbalante war nañ xamante bu boobaa bu lépp lu ne bu ñëwee rek dafay yomb si yow bu jaamu ñëw dafay yomb si yow bu lor ñëw tamit dafay yomb si yow da ngay am ku lay jàppale waaye yow boo waxee man tubaab laa man duma bokk ak nit yi am na yoo xamante ni benn daaw laa gis si télé bi wala si mobile bi la ñu ne benn waa ji moom dafa nekk si kër gi waaye moom du bokk ak mbokam ñu bu sampee nekk bi sax moom dafa dem samp si gannaaw kër gi mu sore si ay mbokam moom ñu ne ticca la dafay jóge fii dem fale Basse foofu lay ticc léegi ñu ne dafa nekkoon vacances kii bi liif xam naa xawma ñaar fan ñetti fan après moom mu delloo weekend na ñëw mu delloo ñoom dañoo yaakaar ne moom dafa delloo waaye daa fekk moom delewul moom si néeg bi dafa tëj néeg bi mu feebar foofu ba dee kenn faale ko mu dem ba at waaw dafay yaaku si laal bi mu dem ba at wallahi léegi benn système moo jógee Europe mu ñëw moom mu laaj ko ñu ne kii ñu ngi koy kool de waaye léegi téléphone am doxatul kenn du ko jot léegi système bi mu ne waaye man danaa dugg si nekk bi gars yi ñu ne yow kii nekku fi yow boo duggee nekk bi bu ñëwee da ngay am problème ak moom de système mu ne lu ne kay waaw mu ne man kay lu mu munta def de man danaa dugg moom mu tëj kii mu daaje kii palanteer la daaje mu daaje palanteer bi rek ñu fekk moom muy tëdd si néeg bi daa fekk yaramam yëpp yaaku na si laal bi loolu moo tax doomu adama yow sa bopp yow nekkul dara il faut nga soxla nit yi tamit ñooy la soxla moo tax il faut nga bokk ak nit yi waaye bul jàpp ne yow man dama am dara wala man bugguma bokk ak nit yi loolu boo gisee si nit rek da ngay xam ne kii moom du nit jàmm waaw bis dana ñëw dana am jafe-jafe bu rëy waaw lu may wax si nga mem fo mandinka surwa kan wala mu ñinti ko mool ñante hakkilotula hadamadiŋo doron nata hadamadiŋo man timma hadamadiŋ alon ko ye solo soto mool kanne mool fana le solo soto e kanne moo bi ka loono e faŋo ye ni ye moo jaa ka be loola faŋo ye a faa ye ko ite mu moo bataariŋol de moo bataariŋo doroŋ wala ka hame pour ka loo a faŋo ye hadamadiŋ ye moo soto le ye solo soto mool kanne andum mool fana le solo soto ite kanne woto niŋ kumaŋ be wo ñaama moo a kata ni moolu ye duŋ ñoo kono ini moolu ye denkuwol la kila sallallahu alayhi wa sallam ay ñiŋ fo hadiso to a ko al doo kilinte limaniya la fo ye meŋ kanu i faŋo ye ye a kanu i baadi misilimo ye moo je
abe jamfari mol la dron alon ko ala limane anyin dasata la alon ko ay men kanu afango ay mol kanu abadi mi bani moje dra sutiata mol la dron alon ko ay men kanu afango ay wakilo ay wol kanu mol ye wala tinna ani mol be sutu yalla ñol ni mo moje fana ni mol jamfata ñola dron alon ko wahadi so ñi ay problème o soto jel nga kibar do moy serum nga je mo baylol kono iko funding ke dolamo ate la kuwol ko leata bake ani mo bi ka keno abadi ngol fan kono hana kabra bala bungo fan lola ala bungo a jamfandi mol la mol bumbe lore ndama ate tata la korda ton konto koma pour nyin kama ni mol kana sutiya nyola ni mol kana kudu nyotema iko tical mate abe karandro la base kabring anata weekenola aman sara mola wole ya mera fanan ko comme adalta kala nyame bawo nana ta bika sara naka na bika sara na bita fana bika sara ka jela do ay na dungal bunkon wole ya mera afintita la tata base yar fa bala bungol kono bunda be sorondi fa fata je a tolta je a kuluken sangol be lari laran kan sanji mume wo ko la muy nata kalamta ko yar fa nyimbe o alhalol nyama wo fanan keta nyame wala muy ka abari muso nyim mem be tamadula wala nata way ala ko nyinen kay ko ala telefono bi ka soto de andu malum fana be basse dame mafa wo ko barante be dunna la bun kono e kay ko nit ñi ya tara al bunda tara wala al palantero tara catering ani be problème soto lal ngalo na mo sifal mo nyint akoy hani ko bi je akuntan to be dunna jel anata la palantero kat ya tar lari larankan akul kansan atranu atela fani wo wato tema wato be dunna la bunko na siata sanjo fonte yo wala na kiliya yankan katolo kiliya mu yankan katolde Allah subhanahu wa ta'ala nay khalidan alquran kono ay fofem fo khalidan dro don ko jahannaba dungala be wala yankan kataka abe wala mankutu kan bar khalidina yewje dawda dron wo mu jama damirolete ñin dom mu mufradolate wala mu me yalon ko aka kili yale damir o mu yankan ko do damalde damiro men kana pour que jama damir wala mu arjana dingola ka wol mankutu ma khalidina jahannaba dingola ka wol mankutu men khalidan woto kili ya je dawoda alon ko yankan katol ba kunna tolol because ite hadama dingo e surata mol sulatel woto kana e fam mutako ite bela ko keno lay fangoyen ya hadama dingo jabe korlinne han kila sallallahu alayhi wa sallam me alon ko atel timmata mol beti atele fise ata mol beti atele soksita mol beti ala dunia balwo kono jang ando alkiyam fana atele be soksita la mol beti kabra beleta sallallahu alayhi wa sallam mol le atopoto mol le tata sutra e tata sutra woto nin kumembe o ñama ite hadama dungo kana muta ko ni te be lori fangoye ini molla kol man du ñokono isa ite be la kol be keno le fangoye na hanid mo kana o mira lumay wax moy yonte be sallallahu alayhi wa sallam mo ñu gën ñun ñep mo ñu gëna succeed ñun ñep ci dundu aduna te mo ñu wara gën mo ñu gëna succeed ñun su dundu alakira mom bu gañé nit yi ñoko topato ñu demu ñu kii ko kenn ku nekk da ngay soxla nit yi kenn mënul taxaw boppam mu ne man soxloo ma nit loolu amul kuy wax rek dafay fen wala dafay bàyyi yoon be ko waaye du jikko bu baax du dëkk tamit waaw war nañ bàyyi xel bu baax a baax ñu fexe ñu jëfalante ak nit yi ñu am yërmande ñu am dimbalante ñu am jaamu suñu diggante waaye bu ñu wax ñun tubaabu laa man duma bokk ak nit yi dara loolu boo gisee nit rek da ngay am ne kii nekkul nit ku jaamu te bis bu ñëw dana dugg yoo xamante ni dana ko lor incha allah loolu mooy wax ja waaw jërëjëf waay incha allah am na incha allah yo mba mo ala tentu la subhanahu wa ta'ala a felantin bi fana nga dane pra ma bende programme ñu fe ñu lokon ko na felantin bi benta fe alhamdulillah bi mba dan na jang fo programme na lambe ala na subhanahu wa ta'ala sun karo men nga nyatilin na la fasem be kende ma be je sima ko no anin jati kende ko no anin nyasoto ko no pour ka ala batu ka bara kendo bara ala e membe
baraji ma faru o silanna membe kala alala duñoti membe arjana kallanke silanna membe junbe kafaro silanna membe kamforoya silanna mbe ala da nafana subhanahu wa ta'ala fo ase mol be manta ben ngake sada bondilati mo ase mol be manta ben ngake barakendol baralati ase mol be manta ben ngake alquran karannalti ase mol be manta ben ngake tonya folati je nga jamfa alala jam jusubo ko walla ngake bulalati alala barakendol noma mbe han kabe mbe nyi tan lalla ko Al Insan Foundation amanke ko nyim programme o men ba ke kante o dammal mu ila do koti o damma manke la do koti de nyimu ño hakil bulandol ti dron kake kanto alay wal dala ko dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin ako nga ño hakilo bulande kanto hakil bulando ka mu'mino na fal bare be lorin ku do fana na men nyim manke ya wala mu ka demaro nyinin e fangol ke tal ke je ka demaro nyinin mol bulu men yalon ko sa dino ate batandila pour nyin kam man sa futande dinkiral to men yalon ko be sulare pour ke dema kadino kidimandi ka misilmeya kidimandi ka hadamaya kidimandi ka baadiŋol fanaŋ kidimandi ka society kidimandi inchallah ni moom mooy fewo fen soto dron wef nomba bi jele comme a delta moy la ñameŋ na programme ol kono al sa kije nanata fanaŋ abe lala lima lamane ya bulol kono me ya lon ko amon sulala baraba dila molle la men sulata la mbe camera mo mano ñin tentula bake mba jayra mbe fulvi tv fanaŋ me ala da nafa ala se baraka ke ila tv ñin to wa sallallahu wa sallim ala nabiyina muhammad baraka baake oustaz yal na yàlla nangu ñaani oustaz waxtaan wi am na solo lool muy woon Akhi Dëkkandoor pour wane rek li nga wax ni tey jii nii jikko yooyu tey jii nii nga wax explain nii loolu am bitim réew lañ ko séntu woon te foofu la daan am nag nga gis ne ñoom ñooy tëju seen dëkkandoor yi duñ xamante ñooy tëju bay génn àdduna ci seen biir néeg yi te nit ñi duñ ko yëg waaye tey loolu tey bu demee ba ñëw ci Afrique gii nga xam ne du Gambie gi nga xam ne xamuñ woon loolu dëkkandoor mooy mbokka seen te sa doom boo ko daan ut ci sa kër dëkkandoor ngaa dem uti ko fekk ko fa li ma ko waxee rek te danga daan dugg sa wàññi dëkkandoor ti ba xorom def lu la neex te du nekk benn problème parce que li indi woon loolu mooy rataxoo bi ak jàmm ji nekkoon seen diggante kon donc ñu ngi ñaan yàlla rek nag tey di leen wane ñun ñoo leen indil waxtaan wi waa Al Insan Foundations ñoo leen indil waxtaan yi ànd taxaw daara ak xewi jamono tey li leen amaloon moo nekk Akhi Dëkkandoor waxtaan nañ ci waxtaanu am solo oustaz def na ci ay déclaration yu am solo so ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñoo seetaan di ñu toppa ci Fulbe TV ci YouTube bi ak suñ plateforme yëpp ñu ngi leen a di jaajëfal di leen fàttaliwaat rek comme ni leen ne weeri koor wi ñëw na yal nañ ca egga jàmm ak salaam ñuy fàttaliku rek ñi nga xamante ne nii bëgg nañoo donate ñu donate Al Insan Foundation a ngi nii taxaw rek pour jàppalante ak jaami yàlla yi jàppalante jumaa yee daara yi jàppalante ak single parents yi néew di doole yi léegi ñu ngi oo ñëpp rek pour ñu ñëw képp ku bëgg a donate rek suñ nombay ñu ci plateforme yëpp waa du tere 397 0794 397 0794 Ami Mbub Thiam moo jàkkaarloo ak yéen ñu leen di jox di daje ba beneen ajuma incha allah jërë ngeen jëf. وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نظم سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نظم سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير